ji sawar li tax ma ji sawar damay njëkk ci El Hadj Dia bi ngay laaj ndax dama créé mouvement bu créé mouvement El Hadj sama xarit la sama mag la politiquement moom politique boolewul El Hadj ba ñuy ànd c'est une longue histoire El Hadj il est très brave El Hadj am na fit am na jom am na ngor te bëgg na Bambey maanaam lii nga xam ne nii nas naa ko El Hadj laa ci njëkk a waxtaanal El Hadj mooy ki ma ci njëkk a soutenir mooy ki ma ci njëkk a fekk te ay nit ñoo ko fekk kon maanaam képp ku nekk ci touche yi foog ne dama réeroog El Hadj yaa ngi nelaw képp koo xam ne yaa ngi xaar ngir daan ngoom dafay réeroog El Hadj maanaam pour nga tedd ca yaa ngi nax sa bopp lii nga xam ne mooy Bambey en avant man El Hadj dafa contribuer ci sama personne lu dul politique lu bari donc dama koy sant di ko gërëm El Hadj ndaw la may ndaw ñu war a taxawu dëkk bi mu am xalaat man ma am xalaat waaye jamono bi ñëw ci kanam te jamono lépp lu mu wax rek politique wax ko ci ci kàttanu yàlla dinañ ci jaar te am nañ yaakaar ne ñun ñi ànd El Hadj mooy ki ñuy teg loxo ngir Bambey en avant jël dëkk bi liggéey dëkk bi incha allah. ñaareel bi nee nga Pape Mamadou Diop dama koy sant di ko gërëm ndax il est très courageux Pape Mamadou Diop am na fit xale la te c'est l'air de la jeunesse maanaam jamono li ndaw ñi la kon bu ma ko xoolee mu imposé wu ànd ak nit damay kontaan ni may kontaanee ci El Hadj xam nga ci ñan laa mel ndaw ñi toog seen kër di gis Bambey nga xam ne connexion 2 ans la ñuy wut di saaga ñi nga xam ne ñoo sañ a taxaw ne dañoo bëgg a liggéey dëkk bi da nga croiser say loxo ci sa biir kër rawatina nag nga xëy sa ñoo wax ne sa yaay wala sa papa joxuma ma diw sama guru dem dugal sa connexion di saaga ñi nga xam ne taxaw nañu ñooñu lañu xoolaat seen bopp. Pape Mamadou Diop il est très politique macha allah man dama ko naw dama ko bëgg ci yaram ak tegginam waaye nag bu leen fàtte ne Bambey ka koy liggéey du doon moodu Bambey ka koy liggéey du doon jàng du koy tukki di ñëw sama passeport visa yëpp la am tampon yëpp man fudul Makka ak Maroc dem moo ko Bambey laa bëgg moom laa gëm du ma moodu yooyu yi ma mat yi leen di mat moo may mat ndox yi ngeen di wut ci laay ko dama ni dama bëgg ngeen pare daa moom c'est le futur maire de Bambey incha allah man maay liggéey ma gis ngeen li tax Bambey en avant gën a jóg mooy yéen sunu yaay yi da ngeen a sonn da ngeen a am jom na koo liggéey lu nekk ngeen xeex ko ngir seen doom yi jàng doomu Bambey yi jàng nañu fu ne fayal nga leen fu ne jaay ngeen seen takkaay jaay ngeen seen sër yi jaay seen lépp ngir seen doom yi jàng waaye gis nañ ne ñu ngi jàng ba pare retourné ñëw di bokkaat ak yéen biir kër yi te mënuñoo faj soxla yi loolu moo waral ñu ni Bambey en avant mu jëlee mairie Bambey man Dame Ngom maa leen ko wax ndawi Bambey lépp luy institution ak structure ma jëlee ko ci université bu Bambey jigéen ñi Bambey ak ndawi Bambey man maa leen ne ñoom ñooy liggéey mairie ci université bi loolu man maa leen ko wax ndax su ma sañee taxaw génn ànd ak Bambey yëpp taxaw buntu université benn étudiant du dugg jàng fekk jëluñu jigéen ñi Bambey ñi ak ndawi Bambey ñu liggéey université ñun ñu gën su ngeen amee Dame Ngom di ngeen am maire bu am fulla di ngeen am maire bu yaru bu am teggin waaye di ngeen am maire bu am fit gis ngeen lépp luy institution wala loo xam ne ressource la bu Bambey moom su ma jëlee mairie Bambey ci suba ga 24 heures képp ku fa nekk ku dul waa Bambey di nga fa jóge xajal waa Bambey damay wax ci presse bi ëllëg mooy tax ma leen di fàttali ne yàlla mi ngoy suturaal ba mosuñu maa faar ci politique ba ci gouvernement bi toog xeex nañu 12 ans kenn mosuma cee faar man dama bëgg lu ma mën di nekk su nit nekkee ci dëgg ma bàyyi ko ci dëgg ci kon bu ma nekkee ci dëgg dama nit ñi bàyyi ci dëgg ci ragalu ma cee wéet man maay kii jël ndawi Bambey liggéey Bambey ba ndawu Bambey dootul nelaw jigéenu Bambey dootul nelaw xar kanamu Bambey Bambey en avant ak Dame Ngom ñooy soppi xar kanamu Bambey loolu bëgg naa mu leen ñëpp ci kàttanu Yàlla li ma bëgg a leeral pour ngeen may ma leeral ko mooy lii monsieur le maire
Assane Dia laa koy sànni directement man maa koy lancé défi suuf yi ñi nga xam ne mujjee nañ koo dagg suuf yi monsieur le maire Assane Dia Dame Ngom mii di wax ak yow moo la ëpp information ci sa mairie bi nga yore pour wan la ne Dame Ngom dafa bare nombre terrain yi nga xam ne moo des ci terrain yi monsieur le maire Assane Dia bul ko laal gis nañ ñu dagg terrain yi suufi Bambey yi Jakarta man amul terrain dawal këtu wutir amul terrain mécanicien amul terrain man de am na xam naa dañ ko doon tëjee sama gémmiñ waaye loolu taxul mu tëj buñ ma ko laajaatee tey ma delloo leen ko waaye dañu xam ni suufu Bambey dañu koy delloo waa Bambey bu ñu ko laalee rek laal nañu laal laaj mooy nit sama yaay yi nga xam ne ñu ngi ci mairie Bambey di liggéey nekk ci marché bi juuti yi ñu leen di sonale ak waa PNL7 dégg naa lépp juuti mairie Bambey bu ma doonee maire samedi dimanche du ma xaar jël service dimanche ba juuti dafay arrêté Bambey juuti amul njëriñ nañu koy dama koy waxaat bàyyi leen ma jaaraat ci pour mu leer leen man dama nekk dans le trésor public nekk fa comptable nekk fa di recouvrer man maay gérer la commune bi gën a mag ci Sénégal commune bi gën a mag ci Sénégal c'est la commune de Yoff ci presse bi laa koy waxee trésor fa ma nekk man la jox pour may gérer commune Yoff donc xam naa luy jëmale collectivité locale kanam pour yéen ñi naan jànguma dinaa leen jàngal incha allahu rabbi dama ne juuti bu ma jëlee mairie Bambey samedi dimanche mairie dama leen di dëggal ay bool juuti day jeex foofu rek laa ko tëjee incha allahu rabbi. Bambey dañoo sonn Bambey dañoo sonn lu tax dugg naa ci marché yi dugg naa ci koñ yi dama sonn trop nag dugg naa fu bëri te gisuma kenn ku bëgg Bambey jëm ci kanam man gisuma ko comme gisuma ko ñu woo ma ci loolu ma ne leen da ngeen maa woo ci lu ma neex parce que développement ku ko wax dana ma ciy fekk moom mu ne ma développement la bëgg développement lay def pour que Bambey mën a jëm ci kanam ñu war tur bi mu ne Bambey en avant ma ne ko kon lu Bambey def en avant man maa ca kanam parce que damaa nekk ci sama domaine loolu moo tax day jaaxal ñu bëri parce que ñu bëri ñu may woo di ma laaj nu mu demee daam sama rakk la ñëw na jox ma loxoom ne ma kaay ñu liggéey ma ne ko lu ñuy liggéey mu ne lu soxali Bambey ma gis na ni groupe bi mu créé sax dama ci gis ay chauffeur ay jakartaman ay jaaykatu keccax ay jaaykatu jën baal leen ma ci tur bi mais dama bëgg a wax ne ñëpp a ngi ci salle bi ñi fi nekk lu mu tuuti ku ci yëpp a ngi fi kon dama yaakaar bi ma duggee sama yaram dafa daw parce que dama gis ne ñii ñëpp dañoo am yaakaar Bambey jëm ca kanam mais gisuñu kenn mais moom su ñu la wax ne dama bëgg loolu lu tax man du ma ko jàppale waaw dama koy jàppale man Hélène ba géej bi fer tant que nit ñi ci développement bi mu wax maa ngi ci parce que politique bi dañ cee sonn waaw ku nekk mën na jëndal boppam t-shirt ku nekk mën na jëndal boppam voile wala vax waaye ay mag yi ñii ci ginnaaw ñii soxlaatuñu vax soxlaatuñu t-shirt mais li ñu soxla mooy ku leen jàppale ba seen doom yi jëm ci kanam te loolu man xeex boobu ci lay nekk tant que moom daal ni ko bëgg man maa ngi ci ginnaawam tey suba ak ginnaaw suba loolu laa bëggoon mu leer man la ñu ñaax na yéen jigéen ñi am fula am fay. man nag waxuma ci lu dul jeunesse laay wax kon nañu góorgóorluwaat xam ne li ñu bëgg xam ne li ñu bëgg xam fi ñuy teg suñu tànk li nga xam ne nag ay diabolisation la loolu ku boot bukki xaj boobu la daan yaa ko léegi lu nii lay solo nii lay waxee fii la dugg fii la génn loolu intéressé wuñu gis nañ suñu yaakaar bi porté suñu yaakaar bi loolu moo ñu amal importance te loolu mooy combat bi dina metti nag waaye nañ ko teg ci respect ak yar ak teggin xeex ñuy xeex positivement ku ñu war a jox cër ñu jox la cër bu ñu booti kenn ndax la nekk feneen xëy na am nañ fa baana boo xam ne mu koy yëngu waaye ñun li ñu doy te gis te xam ne moo ñu war a fi suñu Bambey bëgg a àgg moo ñu koy yóbbu ñun foofu la ñuy porté foofu la ñuy teg suñu combat def ko ci yar ak teggin. mais damaa gis ne Bambey bu arrière Bambey bu dem Bambey bu ñu dëkk di ko nax
kon man mën naa ne loolu moo ma dugal ci mouvement Bambey en avant ñu jiital na suñu président Ngom tàccu leen mu nekk nit koo xam ne nit ku am fulla la nit ku am fayda nit ku dëggu ñu jiital ko suñu mouvement Bambey en avant suñu ne Bambey en avant nag nekkul ne Dame Ngom moo yor Bambey en avant non non dañoo jiital Dame Ngom ci mouvement Bambey en avant pour ñu soqali pour ñu ànd soqali suñu dëkk pour ñu ànd changer suñu dëkk bi nga xam ne toujours ñu ngi doon gis loo xam ne neexuñu woon toujours ñu ngi doon gis loo xam ne Bambey bu arrière la mu nekk loo xam ne ñu métti la loolu moo ñu dugal ci